xeer ñu jàll ci actualité judiciaire. ay tey ñoo enchaîné ko kon ci dossier mi noonu dañu koy door ak nga ku ne xam ne ni semaine bi élection yi nga xam ne moo doon am ci réew mi yëngal dëkk bi sax mën nañu ko wax moo tax tribunal bu Ndakaaru ka fa nekk muy magistrat Ciré Ali Ba jël ab ndogal dakkal lépp loo xam ne maanaam mooy audience yi nga xam ne moo war a am fële ci mboolem tribunal yi nga xam ne moo nekk fii ci Ndakaaru ak la ko wër ndax sax bañ yenn yi nga xam ne mooy ay perturbation wala sax te it ñenn ñi nga xam ne ñooy ay magistrat yi bokk ci tribunal bu Dakar nekk fa sax dafa am ñoo xam ne liggéey yoo xam ne dañ leen ko sas yu ñu war a def ci élection yi ndax mën nañu sax commission yi nga xam ne mooy commission de recensement des votes ñenn ci magistrat yi ñoo ko waroon amal bokk ci vote yooyu le moo tax sax premier président bu cour d'appel bu Dakar arrêté loon lépp loo xam ne mooy audience fii ci Sénégal. kon ñu am yaakaar ni semaine prochaine retour à la normale bi dina war a mën a ñëwaat tàmbaliwaat janvier incha allah. voilà ma ngoog. mi ngi noonu semaine bi ñu génn mën nañ leen sax altine xëtu yéenekaay yëpp moom la ñu xëyee woon muy ay balu fetal ya ñu jàppoon fële ca port autonome bu Dakar ña ko def muy douane bu Sénégal ñoo doon def ab patrouille boobule bateau di wuyoo ci turu Eolika plutôt maa ngi jégalu Eolika la tudd moom la ñu jàpp mu yëpp ay maanaam ay fetal ak yu nu mel arme de guerre mën nañu ko tuddee yooyu le fetal sax bu ñu ko xaymaa ci suñuy koppar mi ngi toll ci 7 milliards wala sax lu ko ëpp mu doon loo xam ne amaana ñenn ci askan wi xaw na leen tiital boobu le mbir sax mujj ci mbir mi loxo yoon ndax ña fa nekkoon nag ca bato baak ña fa nekkoon nag ña koy dawal ak capitaine bi ñëpp la ñu jàpp yóbbu teg leen ci yóbbu leen ca yoon te fas nañu yéene sax toppale mbir mi te ñi nga xam ne njoxtees nañu ni sax ñoo amal yooyu le ñaawteef boobule bateau sax la ca nekkoon ña ko fa def yoon teg na leen loxo ba voilà donc di leeral rek ni dossier boobu mu nga fële ca doyen des juges ñi nga xamante ñoom ñooy ukrainiens yi ñu ci jàpp mujjee nañ leen a placé sous mandat de dépôt donc l'instruction suit son cours pour que ñu mën a xam mbir moomu fan lay mujjee Fatima. mi ngi noonu dañuy jàll beneen muy leneen ci beneen anam muy agression bi nga xam ne nemmeeku woon nañu ko fii si Sénégal ab doomu Maroc taw di wuyoo ci turu mën nañu jàll ci tur bi rek muy Mazine Chahri bi moom la tuddoon moom la ñu fekkoon ca buntu këram de doonoon étudiant fële ca université Cheikh Anta Diop ñu rayoon ko ca buntu këram foofu la ca zone B mu doon loo xam ne lu xawoon doy waar la ci réew mi ñaawteef boobu la sax ña ko amaloon mujjoon nañu leen teg loxo leneen lu yees am ci muy fii ci exclusivité balance la ñu koy jàllale mooy ña nga xam ne Pape jàppoon nañu ci ñett ñi nga xam ne njoxtox nañu ni ñoo amaloon boobu la ñaawteef génn nañ ci kaso bi libéré nañ leen. voilà di fàttali nag ci tàmbali ba 9 suspects lañ jàppoon juróom-ñeenti nit lañ ci placé woon sous mandat de dépôt donc fi ñu toll nii ñi ci mujjee libéré ñetti nit la libéré nañ ñëpp ba mu des ñetti nit yoo xamante ne ñoom la ñu tuumaal ni moom moo def loolu su ko defee kon ci fan yi di ñëw rek dinañu mën a xam mbir mi fan lay mujjee ndax dañ leen di renvoyer en procès wala juge d'instruction bi day jël beneen décision à leur encontre. mi ngi noonu keneen ku ñu libéré waat mën nañu ko wax muy Modou délégué Amar Sénégal yëpp xam nañ ko rawatina milieu showbiz bi doon rakk ci ki la di homme d'affaires boobu la di Cheikh Amar ku ne xam na ni moom Modou délégué Amar dafa amoon problème ak mbirum yoon maanaam ñu ko doon dañu ko jàppoon doon ko tuumal mbirum abus de confiance ak escroquerie ci lu tolloog ci 64 millions ci suñuy koppar mu doon loo xam ne indi woon na ab riir ba tax na sax ñu jàppoon ko tëjoon ko ci kaso bi mu waroon tëdd 6 mois moom aussi mu mel ni libéré nañu ko Pape. voilà ayca ñu wéyandi. ñu wéyandi ba tey léegi ñu jàll feneen rek comme jóge nañu ci délégué Amar keneen aussi ci wàllum yoon muy Serigne Soyibou Diène mu ne mu mel ni semaine bi passée andi woon nañ ko fi Serigne Soyibou Diène ñu doon koo jiiñ wàllum terrorisme affaire de jihadiste la ñu ko doon toppee mu doon loo xam ne sax amaana mën nañu procès bi umpul kenn ndax Sénégal yëpp ñu ngi doon teg say bët lépp loo xam ne amoon na ci indi woon nañ ko fii ci balance leeral ko leneen loo xam ne tamit information bu exclusive la fii ci balance mën nañu ko wax revue de presse judiciaire moom mi nga xam ne mooy Serigne Soyibou Diène dafa demandé woon ab liberté provisoire muy bàyyi nëgandiku ki la di àttekat bi sax bàyyi woon na ko maanaam bàyyi nañ accord dañ doon ko bu loolu di bàyyi ne ko nëgandiku bi waaye leneen am ci mooy ki li nga xam ne mooy procureur moo ci mujj teg tànk Pape. voilà donc Serigne Soyibou Diène sant bi moom dama ci insister bu baax bañ ko jaawaleeg Diène mais bi Diène la Diène Serigne Soyibou Diène
su ko defee kon liberté provisoire la ko juge bi mayoon parquet daal di def appel xam ngeen ne loolu bu amee moom waa ji day mujjee daal di descendi fi nga xamante ni moom mooy ci kaso bi en attendant donc ñu dem ci instance bu gën a kawe pour que ñu atte mbir moomu noonu xool ndax day mujjee génn wala naka la ñuy wala dañuy confirmer ou infirmer dogal bi nga xamante ne juge d'instruction bi génnee na ko li leer ba leer daal mooy juge d'instruction bi accordé na ko liberté provisoire mais procureur moo def appel di fàttali tamit ne mbir mi ab coowal famille la rek boo xamante ni daanaka problème bi sax réglé woon nañ ko ba mbir mi féete boor waaye terewul téye nañ ko ci atum kaso donc xel yëpp ñi ngi xaar le 12 février bi nga xamante ne ci la chambre d'accusation daal di àtte diggante juge d'instruction bi ak procureur ngir xam ndax dañ koy bàyyi mu daal di dellu ci njabootam wala boog lan moo ci nar a tukkee kon dinañ ko topp ba ci semaine yi di ñëw ngir xam dossier Serigne Souhaïbou Diène di sëtu ki nga xamante ne moom mooy kilifa googu di Serigne Cheikh Issa Diène ay mbiram naka lay mujjee Fatima. mi ngi noonu ñu jàllal ñeneen sax ñu ñoom nemmeeku ci wàllum showbiz bi muy coowal oto bi ñeel woykat bi la di Wally Ballago Seck ak kenn ki nga xam ne mooy Ibou Touré di ab footballeur mu mel ni ñoom seen procès Pape du jeex ndax à chaque fois ñu ngi ne mi ngi tegu ci table bi ñuy puusandi leneen amaat ci lu yees ndax ku ne xam ne ni coow loolu rëmbee woon dëkk bi ku nekk di ci fu ne ñu ciy wax leneen am ci ndax ni gi aljuma bi ñu génn di fan le 20 juin bi janvier plutôt la Ibou Touré ak kii la di Wally Ballago Seck waroon a jàkkaarloog ñi nga xam ne ñooy àttekat bi pour leeral mbirum càccum oto boobule ñu leen ni ñoom ba tey ci li ñu leen doon tuumal mooy association de malfaiteurs ak usage de faux loolu leen la ñu gàlloon ci seen ndodd mu doon procès boo xam ne à chaque fois dañ koy faral di puusati nañ ko Pam Ndiaye ndax bu ñu sukkandikoo ci Libération procès bi fas nañu ko yéene amalaat le 3 mars bi ñu jëm. Voilà le 3 mars donc lendemain procès Barthélémy Dias mën nañ ko waxee noonu ci affaire Ndiaga Diouf. Voilà ñu wéyandi ba tey jàll feneen muy leneen muy mbirum Kara sécurité ndax centre de redressement bu Serigne Modou Kara ku ne xamoon na ni daf ci amoon yoo xam ne coow lu rëyoon la. bu ñu sukkandikoo ba tey ci ñi nga xam ne ñooy suñu ay naataango moom mbirum coowal Serigne Modou Kara googu la di centre de redressement bu Kara sécurité ñu jàppoon leen ci 35 personnes fële ca yóbbuwoon leen ca Cap Manuel Pape suma juumul noonu la. Effectivement mi ngi noonu ñoo jàppoon leen ndax lañu leen doon toppee sax mooy toroxal ak xoxatal ay doomu aadama maanaam di leen dóor ak di leen denc ci anam boo xam ne tegewul ci yoon ak blanchissement de capitaux loolu la ñu leen doon toppee ba tax na sax ñu yóbbu leen fële ca kaso ba 35 personnes yi nga xam ne yóbbuwoon nañ leen ca Cap Manuel mu mel ne am nañu bàyyum ndëgandiku. Voilà donc bàyyum ndëgg bi nag li nga xamante ni moom la juge d'instruction bi décidé moom mooy ab contrôle judiciaire xam naa dañuy ñëw ci professeur rek mu leeral pour ñi ko xamul lan mooy contrôle judiciaire ak lu ko wutaleeg liberté provisoire. jërëjëf Pape je pense que boo jëlee ñaari termes yi bu ñu delloo ci wàllu yoon day ni ñi nga xamante ni dañu nekk en conflit avec la loi peut-être wala ñi nga xamante ni ils ont maille à partir avec la justice ma wax ko ci olof maanaam ñi nga xamante ne dañu dem ci wàllu yoon li nga xamante ni ci mbirum pénal la maintenant donc ñooñu ñi nga xamante ni liberté provisoire lañ leen jox mooy maanaam bàyyi ndéganiku la mais bàyyi boobu ñu la jox mooy mën nga dem toog sa kër di xaar maintenant sa mbir ñu àddu ci da ngay toog du ñu la wow donc dañ lay déglu mais sa kër ngay toog maintenant contrôle judiciaire dañ la naan bàyyi ndéganiku la waaye bàyyi ndéganiku boo xam ne dañu lay teg bët maanaam dañuy xool li ngay def maanaam mën nañ la bàyyi ndéganiku waaye ne la fii kat bu ko paase ba pare am luñ la sas maanaam dañ la naan yow kat semaine bu nekk wala ñaari semaine yu nekk mën ngaa dellu si boo dellu see nga war ne juge bi kat yaa ngi fi moom mu xam ne yaa ngi fi maanaam nga signé donc contrôle judiciaire chaque fois dina am lu mu àndal benn mesure boo xamante ni c'est une mesure de prévention pour mën a xam li nga am alors que bu fekkee liberté provisoire la moom maanaam dañ la bàyyi ndéganiku maanaam pour ñu mën a saytu sa yëf loolu moom mooy différence bi mais ñaar yëpp soo xoolee dañuy xaw a bokk parce que ñaar yëpp bàyyi ndéganiku la mais contrôle judiciaire moo gën a diis parce que dafa am lu ñuy tegaale sa ndodd maanaam mën na am émargement da ngay ñëw di signer wala mën nañu nangu sa passeport wala leneen mais en tout cas moom dañ ci am lu ñu ciy teg alors que bu dee liberté provisoire dañ la naan demal nga toog sa kër sa mbir ñu àddu ci mën na nag gudd bu boobaa parce que juge ñoo koy def moo tax Sénégal da ngay gis di liberté provisoire yu bëri day doon des libertés définitives gis nañ fi homme politique yu bëri des procès wala yenn ñu bëri ñi ngi xaar alors que ils étaient en liberté provisoire je vous donne un exemple moi j'ai un collègue à mon papa il faisait partie des policiers là radiés dañu leen jàppoon donc xoolal boobu ba tey après ñu jekki ñu bàyyi leen
mais ils n'ont pas été jugés. ok Pour certains d'entre eux. Donc nga xamante ni donc voilà liberté provisoire boo xamante ni la jéggi na dayoo. Et puis donc am na si sax ñoo xamante ni tey jii nii bu fekkee vidé wuñ ko war nañu mun a demander dédommagement parce que détenir nit ki te amul jugement définitif ça veut dire que procédure boobu vidé wuñ ko. ok juge bu la mayee liberté provisoire wala contrôle judiciaire am na possibilité annuler ko nga dellu prison. Ah bien sûr. ok moom moo am prérogative moo yor l'impérium. Yéen da ngeen di wax balance mais aussi le glaive yéen glaive bi da ngeen koy fàtte muy ngi ne jaasi ji waaw donc glaive moom mooy juge bi maanaam ba tey am na ndogal bu mu am ci yow. bu ko neexee mu ni nañu la jëliwaat maanaam ci contrôle judiciaire bi mën na jàpp ni wala liberté provisoire bi mën na jàpp ni li mu la dénkoon wala li mu la waxoon wala li ñu diggante woon ak yow defoo ko. juge bi am na possibilité. comme lu su mel ni chaque semaine nga war a ñëw signer te demoo signer. ñëwoo bu juge bi soxla la ñëwoo wala juge bi gis di kat ba mu la bàyyee aussi lu mel ni li ñu la tere woon nga ciy wax te dañ laa tere woon nga wax ci. wala par exemple dem nga di jéem a effacer waat les preuves wala di jéem a xool donc voilà di duggaat ci li nga xamante ni ci dossier bi la. su boobaa noonu moom su ko neexee mun na utiliser son impérium mu ne nañ la jëliwaat ñu delloo la waat. d'accord donc fa nga nekk. Fatima ñu wéyandi. ñu wéyandi ba tey ci scandale bi amoon fële ca clinique des Madeleines la ñuy ñëwaat. ndax ku ne xamoon na ni ab bébé maanaam liir la ñu moo lakkoon daanaka mën nañu ko wax rek lakkoon ba xam fële ca nurserie bu clinique bu Madeleine bu Ndakaaru. li ko soobee sax mën nañu ne ab négligence la bu ñu sukkandikoo ci couple salé boobu nga xam ne ñooy ay naar lañu fa la doon accoucher ab influenceuse la sax mën nañu koo wax moom soxna soosule amoon doom foofu doom ji ñu jëloon ko yóbbu woon ko ca nurserie bi far ñu mën nañu ko wax ba mu lakk fa ba ñàkk bakkanam mu doon loo xam ne lu metti woon la ci boobule famille ndax condition ya mu ñàkkee bakkanam mën nañu ne dafa metti woon loolu le tax na sax ba couple salé boobule defoon ab plainte fas yéene topp boobule mbir te it sax ñoom ñooñu le di sàkku ci kilifa yi réew mi ñu def doxal yoon ndax loolu le lu metti woon la ci ñoom mu mel ni Pape Ndiaye enquête bi mi ngi woon ci enquête ndax problème bi sax taxoon na ñu jëloon amoon ay arrestation ci boobule clinique jàppoon ci ñenn ñoo xam ne njoxtes nañu ca la ñu laale woon tax na sax ñoom boobule enquête mën nañu ne enquête bi jeex na te jamono ji sax mën nañu ne procès bi ci ay bés yu néew rek danañ ko amal waaw professeur des observations. Bien sûr oui. dafa am solo parce que nous sommes au cœur de la responsabilité médicale ou hospitalière. Il y a une belle thèse boo xam ne une sénégalaise moo ko def sur ça. xam nga établissement public yi de santé. ak établissement privé de santé ñoom ñëpp dañuy gérer des missions de service public. daa am luy dal ay ngàddu yu ñu leen jox loo xamante ni dañu war a saytoog loolu. Maintenant Sénégal en fait responsabilité hospitalière ak responsabilité médicale loo xamante ne la dafa am ñaari pàcc parce que ñii di médecins yi aussi ils sont protégés dans leur travail mais aussi ñii di patients yi aussi la loi leur donne n'est-ce pas des droits yoo xamante ni tey jii nii bu fekkee am nañ jafe-jafe yoon day dugg moo tax ñun ñuy wax le juge le patient et le médecin et donc triangle boobu noonu day am lu muy wund maanaam ñett ñooñu ñëpp dañuy saytu fii nga xamante ne mooy l'hôpital ak est-ce que àq ak yelleef ñi nga koy respecter waaye aussi lii di les prérogatives médicales des médecins ak des docteurs ak ñi nga xam ne c'est des professeurs de médecine ñu ngi leen di jox seen gëdd maintenant li ci am solo mooy lenn ça veut dire que day wane ne en fait suñu dugalee la responsabilité médicale dina am lu mu indi ci dëkk bi maanaam en termes de civisme même parce que dëkk yi nga xamante ne dañu développer même les grands avocats ci domaine bii la ñuy spécialisé ko doon mel ni Evans bokk sur les ci démocrate États-Unis kooku aussi ci la bokk donc avocat la yor cabinet bu mel noonu et donc day responsabilité boo xamante ni dina mën a permettre citoyens yi à chaque fois ñu respecter seen droit ci yenn hôpitaux yi mais da ngay xool de 1982 à 2012 par exemple il n'y a eu que 5 procès en matière de responsabilité hospitalière donc culture boobu amul woon mais mi ngi commencer di développer. ok voilà d'accord merci beaucoup professeur Fatima ñu wéy am na solo li professeur wax dañuy jàll parce que erreur médicale yi aussi bëri na mais peut-être parfois patients yi ñi mu dal duñu xam ban yoon la ñu war a mën a jaar ngir mën a xool niñ leen ci jàppale médecins yi aussi amuñu obligation de résultat obligation de moyen la ñu am. mais bu fekkente ne même quelle que soit nature erreur bi ak lu mu coûter nit ki ba bien sûr ça c'est au juge maintenant parce que code pénal dafa am négligence maladresse imprudence. ok
leer na waaw ñu jàll feneen kii activiste la bu nekk ci réseaux sociaux yi mi ngi tudd wuyoo ci turu Mor Talla Dia yoon teg na ko loxo ni gi ñaar fukki fan ci weeru janvier bi ñu nekk ci aéroport international Blaise Diagne la ñu ko tegee loxo moom Mor Talla Dia boobu la nekk doomu Koungheul bu ñu sukkandikoo ci Libération maanaam la ñu koy toppee man da doon nekk ci réseaux sociaux yi di ŋàññeek ak xokkatal ak xaxar ji nga xam ne ñooy ay politiciens yi féete ca boobule gox mu doon loo xam ne lu ñu ko toppee la ndax la ñuy wax rek diffamation la ñu koy toppee ak cybercriminalité mu doon loo xam ne mën nañu ne lu kenn du ne lu reetaan lu la sax waaye ay mbokkam ñu ngi gis ñuy sàkku ci kilifa yi sax ñu may ko ab bàyyi ndëgandiko moom Mor Talla Dia ca Maroc la réew Maroc la nekkoon di jàng ci ay études supérieures am la demoon moo ko yóbbule sax ci boobule dëkk ba muy ñëw ci aéroport international Blaise Diagne la ñu ko teg loxo bu ñu sukkandikoo ci Libération Pape. voilà donc Fatima bu mel ni kon mën nañ ko ndar képp foofu. en attendant maa ngi dellusiwaat ci yow léegi pour yeneen information judiciaire yu concerné élection yi ak campagne bi. jërëjëf Pape. voilà donc ñu daal di ànd ak Régis seetaan suñu reportage d'entrée comme ni ñu koy defee saa su nekk rek may population bi ñoom tam ci waxtaan wi lañ bokk ñu mën a joxe seen xel ak seen xalaat ci li nga xamante ni moom la ñu fas yéene waxtaane tey ak kilifa yi nga xamante ne ñoom lañ fi dalal ngir waxtaane lu jëm ci wàllum élection yi nga xamante ni moom la ñu jógee dimanche bi ñu weesu Régis à vous. Sénégalais yi dañu wone